asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi am dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen tey nag ñu dellu si waat ci réew mi rek di delluwaat tuuti rek ci démb ci fête d'indépendance bi amoon ñu gis matériel yu baree bari yoo xam ne wane nañ ko fa démb ci défilé bi. voilà biñ ci gën a marqué nag ñu bëgg cee duut baaraam bëgg cee waxtaan ak nit ñi ak ci sunu analyse ak la ci aju voilà mooy drone yi nga xam ne démb dégg nañ report ñiy def reporté di wax ne am na ci ay drone yoo xam ne ni dafay jël ay grenade te dafay sànni ay kilomètres voilà foofu nag bi ma ko déggee ñu wax ko man daf ma xaw a jaaxal te danaa leen indil sunuy drone bu fekkee lii mooy njariñam ak drone yi nga xam ne ni Chinois yi moom lañ yor leen lu ci nekk nga xool nga comparé ko nga xool voilà nga xam ni wallahi azim liggéey ak développé du ay caaxaan ak muy yem ci làmmañ ak di fayontoo ak di def ndaka su dul noonu di du loolu du développement voilà développement liggéey la ak noppi ak liggéey bu wér voilà beneen bi ci des tamit moo di ay drone dafa bari ay façon drone moom dafa bari ay façon drone moom ñu baree bari kenn ku ci nekk li nga ko soxlaa ndax am na drone yoo xam ne ni ñuy jouer film dañ koy soxla parce que am na yenn kii yoo xam ne drone moo fa mën a dem voilà ñi nga xam tamit ay reportage lañ ko ci mel ni ñoom kii 2STV amoon na benn genre drone bu ngeen daan gis muy film stade beeg yooyu noonu voilà muy mel ne hélico ndek drone la te loolu ñi koy utiliser dañ koy jàng maanaam dafa ñi ko nga xam ne dañ koy yor ñi nga xam ñoo koy féetewoo dañ ko war a jàng ba maîtriser ko ndax drone du n'importe qui déedéet voilà kon drone yi nga xam ne dañoo dégg reporté yi ñiy def reportage démb ñiy wax ne drone yi am na ci drone yoo xam ne day jël ay électromachines yu bari voilà nga xam ne buñ ko sànnee mën naa dem ay kilomètres loolu nag c'est parce que pour lan la ñun Sénégal dañuy guerre ñun noo guerruñu saw askan da nga leen a war a yërëm mais waroo bu fekkee ni rapporteur bi waxee moom loolu mooy tey bu ñuy defete ay manifestation kan dañuy sànni affaire yi te bu boobaa voilà kan lan lay nuru voilà réew mi développement dañ ciy dox jëm di indi nag ay façon yoo xam ne ni day méngoog jamono ndax drone méngoo naag jamono danaa leen wax tuuti wan leen Chinois yi ñoom leen ñuy doyee drone doyee woon ko dugal ci ay grenade di sànni ay déedéet ñoom lañ koy doyee dinaa leen ko wax incha allahu rabbi nga xam ne développement du ay caaxaan bëgg sa réew du ay caaxaan bëgg sa askan du ay caaxaan voilà kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nit ñi defatoon adduna bi daa toll foo xam ne nii kenn dootu leen bàyyi ngeen doxale nu leen neex loolu dafa jeex parce que tamit wax dëgg yàlla ci adduna bi lañ nekk dañoo bëgg a avancer comme ñëpp parce que boo demee fu mel ne Chine ay gone yu 18 ans ñoom am ay idées yoo xam idées yu rëy idées yoo xam ne ñu am ay 50 ans sax duñ ko am bu ko defee ñu leen di financer di leen dolli doole ndax loolu day yokk seen koom-koomu réew day yokk seen développement réew mais bu fekkee dañoo toll foo xam ne vraiment ñii ñu baree daanaka mën naa ne am nañ 50 ans mais wax dëgg yàlla xam-xam zéro voilà matériel nag li tax mu baax matériel boo gisee indépendance ñu ciy wane ay matériel di wane commando di wane sa doole loolu ñi la wër réew yi la wër dana la mën a bàyyi xel bu ëllëgee duñ la ñimee song ak ya ci aju ndax bu ñu gisee sa matériel dañ xam ne yow mii moom ñeexoo ñimee voilà loolu moom baax na voilà waaye bu fekkee nag ay drone dañ ko wuti ngir du ci dugal ay grenade di ko sànni ci ni répondre ci ni déggee reporter bi wax loolu bu fekkee drone yooyu loolu moo tax mu jóg wax dëgg yàlla loolu moom man jàpp naa ak échec la daal man pour man ak échec la voilà kon nañuy gën a bàyyante xel bu baax a baax te xam ni matériels yi ñuy jënd dafa seer te ku nekk gis na ni réew mi bari na ay ndaw ñu liggéeyut pourquoi pas xottiwun ay tool pourquoi pas orienté wun ndaw ñi gëmloo leen ni bayee fi bay moo ko yor voilà te bay mooy lépp ndax boo xoolee Maroc dañuy bay seen lujum bi seen clémentine bi fu ne lay dem ci àdduna bi Mauritanie gi marocains yi daanaka dañ leen di jox lu baree bari lu toll ay clémentine fu mel ni Nouadhibou boo fa demoon tey ji clémentine baag ak orange yeeg ak yu baree bari foofu lañ koy wàcce kan bay lu baax la xotti tool defar ay tool ñu bay ci lu am solo la voilà
léegi nag drone yooyu nga xam ne tey jii dañ koo indi Sénégalais dañ ko indi ñu ni dañ ciy placer ay grenade di ko sànni muy dem ay kilomètres kilomètres léegi xoolal drone chinois yi Chine seen i drone fi ñu toll nga xam ne niveau technologie bi dafay avancé nga xam ne maanaam tey drone lu am solo la ñoom dañuy xotti ay tool wuti ay drone ñoom ñooy roose à tool yi ñoom ñooy roose tool yi drone yi ñooy roose tool yi drone yi ki ko yor di ko contrôler gis ngeen ko day nekk ci tool yi moom mooy contrôler drone yi muy wàcce ndox mi bu ko defee gàncax gi di gën a meññi bu ko defee lu waroon a ñor ci 6 mois mën naa ñor ci 2 mois voilà léegi loolu bu ñoree ñu gaaw importer ko defar ko lenn ñu dundee ko lenn ñu importer ko jaay ko Chine seeni drone fii la toll voilà drone yi bu fekkoon dañ ne bu ñuy indi ay drone dañuy xotti ay tool jox xale yi jàppale leen ñu xotti ku bëgg a bay ñu financé la nga bay ñu jox la ay drone ngay roose sa ay tool mu nekk loo xam ne ni foofu la adduna bi toll ndax xam nga tey ji yoru raakool nekk ci ay tool di kii kenn boo xam kañ ngay roose ca sa sob tool voilà kon nga xam ne adduna bi dafay avancé nit ñi dañuy yeewu bu baax a baax a baax a baax drone lii lay jariñ drone dëgg amal ay tool bu xotti ay tool yu mag jël jeunes yi nga xam ne liggéeyuñ kenn ku ci nekk soo soxlaa bay ñu jox la financement nga dem ñu wutal ñu ni nag indi nañ ay matériels yoo xam ay drone la pour roose à tool ay tool la voilà loolu wax dëgg yàlla soo ko la day nekk loo xam ne fierté la ci réew mi day doon loo xam lu am solo la waaye indi nañ ay drone dañ ciy dugal ay grenade lacrymogène pour sànni aywa ñu bëgg rek maanaam chaque jour du ñu jóge foofu noonu xanaa xam war nañoo dem ba toll foo xam ne dañuy dépassé di sànni di ay grenade dañuy dépassé ci ay manifestation dañ koy dépassé ndax réew mu la gën a néew manifestation rek réew moom moo la gën a avancé voilà parce que réew moom mi ngi liggéey te réew moom yeneen i réew la visé voilà xam nga kon wax dëgg yàlla adduna bi wuute nañ ci lu bari tey boo demee fu mel ni Chine gis nga ko mooy li ma la wax seen i drone moom fii la toll ci tool yi lañ koy yóbbu voilà ñuy roose tool yi drone yi di roose tool yi mais vraiment loolu bari na ci réew occidentaux yu mu am réew développement yi voilà mais dañoo jënd ay drone dañ ciy teg ay grenade pour roose seenu askan ay grenade loolu da wax dëgg fa yàlla néew na réew yi koy def wax dëgg fa yàlla reporter bi nag loolu la wax ay drone yoo xam ne ni day sànni ay grenade muy dem ay millimètres voilà te drone yi ñu mën a xotti ay tool yu mag jox ko xale yi jox leen ay drone ñuy contrôler drone yi ñuy roose tool yi di gaaw di ñor bu ko defee ñu koy jariñoo di ci jariñ yeneen i réew bu ko defee mu nekk développement boo xam ne dafay ànd ak dal mu nekk développement xam ne dafay ànd ak jàmm mu nekk développement xam ne dañuy yéenante jàmm dañuy yéenante lépp waaye bu ñu demee ba ni ay drone moom dañ koy indi fii pour lancer ko nit ñi def ay manifestation pour grenade yi dem man ay millimètres loolu doy na waar waa ji dama ni développement nekkul li ñuy wax ci làmmiñ ñi nekkul ci ak colka nekkul ci dara développement bëgg sa réew la bëgg sa bopp sa xol macha allah ubbeeku nga def ci Sénégal bu ko defee wax dëgg fa yàlla dañuy développé bu gaaw a gaaw wax dëgg yàlla daal matériels yi baax na gis nañ matériels yi gis nañ wax dëgg yàlla défilé yeeg la fay ñëw yëpp loolu c'est parce que lu baax la ndax sunu dëkkandoo yi bu ñu gisee loolu danañ bàyyiwaat xel Sénégal bu baax a baax voilà bu ko defee danañ bàyyi Sénégal xel bu baax ndax loolu baax na pour indépendance parce que tamit adduna bi dafa amoon fu mu toll foo xam ne dëkk ak dëkk yi dañ doon guerre mais daanaka loolu léegi jeex na léegi guerre bi lan la ci xel la ci xalaat ci technologie bi waaw ku dàq créer ku dàq defar voilà drone yi fi mu toll ne fan lañ ko jënde fañ ko jënde réew ma ko defar da lay leer na ñu ko defar ay 18 ans lay doon ay 20 ans te leer na man xaalis bu baree lañ koy jaayee parce que ñoom dañoo créer dañoo egg foo xam ne ci adduna bi maanaam tey jii développé guerre bi mi ngi toll ci développé waaw mi ngi toll ci développé ci xel mu rafet ci xel mu sell ci xel mu rëy voilà nga yiir ñi nga xam ne ay créateur leen nga jàppale leen jox leen ay financement bu dee ci wàllu tool voilà foofu tamit guerre bi foofu la voilà boo gisee Chine fi na wàllu mbay kenn réewu ko ci voilà wàllu développé ay machine ak ordinateur kenn réewu ko ci voilà nga dem fu mel ni Russie lu jëm ci wàllu bombe yi yëpp kenn réewu ko ci te ay xale yu ndaw a koy def voilà kon nga xam ne tey jii fii na kenn ñemewu leen ci wàllu arme ndax ñoo ci man te ay xale koy def dañoo tëju liggéey kenn ku ci nekk fi nga xam ne nii foofu nga war a liggéey jëmale sa réew orienté fa sa waa réew mais aywa manifestation koy ñaan nañ yàlla mu jeex fi dootu fi am ba bu ñu demee ba naan Sénégal voilà manifestation ñuy sànni ay grenade loolu day doon nettali ci ñoom waaye du nekk loo xam ne day ñaan yàlla muy continuer
voilà ba ngay dem di indi ji ay matériels yi drone yoo xam dañ ciy def ay grenade di ko sànni non sa waay noonu daal wax dëgg fa yàlla vraiment man Sénégal dama ko boole ci réew yi nga xam ne ni réewu développement yi Sénégal ay borom yu bopp a fi nekk Sénégal ay ndaw ñu jàmbaar te sawar te nangoo liggéey ñoo fi nekk kan nañ leen xottil ay tool indil leen ay drone yoo xam day roose ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil